alhamdulillahi rabbil alamin sant nañ yàlla sunu boroom dellu ca lan ko santoon jóge nañ ca diwaanu Mbuur tegu ci yoon wi ba ñëw fii ci diwaanu Tubaatul yegg si nanu ci luuma bi kenn ku nekk ma ngay xool xar ma tolloog wërsëgam ñii seenub salaire mënta jënd am xar kon fan la ñuy jëlee xotti ba suturaal seenug njaboot waaye ñii am nañu bay wonewu di jël seen alal di ko def ci lu neexul yàlla am na ñoo xam ni ñu jël seen alal di ko baatare ca caaxaanukaay ya moo leen gënal téeméeri junniy yoon dimbali nit koo xamante ni dafa tëdd tawat mbaa mu ñàkk ba ñàkk lu mu lekk mbaa mu nekk ci ay tolof-tolof location bi jiital ko mu nekk ci ay problème guddeeg bëccëg subaak ngoon nga romb fa yiw wa nga fa war a am boo yëkkati woon sa alal jaamoo ko yàlla ci moom daat ni déedéet dama koy yóbbu fañ may taggee dama koy yóbbu fa may amee buzz dama koy yóbbu fa nga xamante ni ëllëg yomal xiyaam soxlawuma ci dara lu dul ay dumay yàlla waliyaasu billah mbaa fàtte woo yow mi nga xamante ni yaa ngeeg tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ sa cër yëpp a ngi fonctionner normal yaa ngi dem ak a ñëw di uti sa wërsëg te di ko am mbaa fàtte woo ni am nga sa moroom moo xam ni lii nga xamante ni yàlla may na la ko lépp la ko yàlla xañ te mu ngi góor ci ngoram ñàkk na feebar na tumuranke na lu mu lekk sax da koy të mbaa fàtte woo ni waxtu wii ngay jël sa alal di ko yóbbu fu yàlla gërëmul am na fi koo xamante ni waxtu wii daaw mi ngi fi nekkoon ni nga fi nekkee waaye waxtu wii ren génn na àdduna mbaa fàttewoo ñi nga xamante ni yàlla suñu boroom dafa wàcce ci ñoom ay feebar yoo xam ni moo leen tëral daan nañ uti di ko ca jamono bañ koy mën daan nañ uti di am di ko indil seen njaboot di leen suturaal tey yàlla sunu boroom teg na leen ay nattu ñii daan na leen ay daan tëral leen ci kaso bi ñii tëral na leen ak ay tawat ci seen biir kër yi ñii nangu na seeni liggéey ñii ñi ngi ci ay guddi yu bët sa tegul ñii dem nañ bitim réew waaye amuñu bañuñu waaye danoo amul te ñi nekk ci réew mi yaakaar leen te amuñu ñoo gën a nekk ci ay jafe-jafe dañuy dawal compréhension léeg-léeg nekk bitim réew tax ta tekki waaye nekk bitim réew ñàkk wax dëgg yàlla moo tax ndax yaa ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni daaw ci heure bii ñu ngi fi nekkoon ak seenu njaboot daan leen suturaal ci bis yu mel nii te tey yàlla fàtt na seeni bakkan seeni njaboot googu fan la ñu daw wéeru mbaa fàtte woo leen xam naa ni sax fàtte woo leen xëj na da nga leen a xamul te bëgg nga leen a xam te am nga yéenay dimbali leen maa ngi lay woo te yàlla rekk tax kay nga ànd ak Pape Niang social maa woote kay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm moo tax ñu ñëw fii ci daralu Tubaatul bi jënd li nga xamante ni moo di ay xar ñeeg metti na lool xar yi laahu akbar xar mu ndaw boo fi laajtee ñu ne la fanweeri junneeg juróom benn may laaj ana néew ji doole yi fan lañ jëm ndax ñii danañ tabaski mu bari ci ñoo xamante ni bu leen seeni dëkkandoo mayul ndawal wallaay duñu xam tabaski nu mu mel ay waay nañ leen suturaal te yàlla rekk tax nañu leen jàppalante te yàlla rekk tax koñ boo dëkk wallaahi am na fa koo xamante ni ay at a ngi nii tabaskiwul te kenn xamu ko mook njabootam moo tax maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni yàlla dogal na yeew nga xarum 1 million mbaa nga yeew xarum 500 000 mbaa nga yeew xar mu ni toll maa ngi lay ñaan suturaalal ki nga xamante ni moom doomam ak sa doom ñooy ànd guddeeg bëccëg subaak ngoon war na doomam jooju di ànd ak sa doom mi ngi lay won ni ñun danoo ñàkk ndax bu heure añ jotee da nga koy gis day ñëw añee sa kër bu heure reer jotee da nga koy gis mu ànd ak say doom ñëw reeree sa kër kooku mi ngi lay won ni yaayam ja mu bàyyi ca kër ga reerul mi ngi lay won ni baayam ba mu bàyyi ca kër ga añul ñàkk nañ waaye ñu ngi góor ci seen ngor te bu ñu génnee tàllal seen loxo amaana kenn du leen dimbali te dañ leen di xeeblu mooy tax dañuy dem di amee ay bor di amee ay bor di amee ay bor ba
bor yi dem ba ëpp leen doole léegi nag dañ leen di ngawtee dañ leen di yàq seeni der loolu day dem ba ñoom ci seen wàllu bopp ñii dañ fay jaare xaru ñii stress dal leen ba ñu jaar fa ñàkk seen bakkan ñii stress dal leen bañ jaare fa tàggoog seeni xel nekk ci mbedd mi ma ni li ëpp ci ñi nekk ci mbedd mi la leen yóbbee feebar bi buñ la ko waxoon nga daal di delloo sa xel ci yàlla xam ne ndeke kenn mënul ku dul yàlla te ñàkk daal moo di noonu boroom yow mi nga xamante ni am nga kaay nga suturaal jaami yàlla yii te yàlla rekk tax moo tax ma ni tey daral bii du ma fi génn benn yoon te yóbbaalewu ma xar ndax am na ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi toog di xaar Pape Niang te ma jaar ci ñoom xam ni ñii dañoo soxla ndimbal ñii dañoo nekk ci ay tolof-tolof ñii dañoo nekk ci ay jafe-jafe ñii feebar nañ amuñu lu ñu fajoo ñii seen borom kër tëj nañ leen ci kaso yi ñii seen borom kër waxtu wi daaw mi ngi fi woon tey génn na àdduna ñii ñi ngi ci ay problème yoo xamante ni nii wallaay lazi laa ilaha illallah ay feebar tëral na seen jëmm yooyu ñii amee nañ jabet ba ñu dagg seen tànk ñii paralysé nañ ba mënatuñoo defal seen bopp dara Pape Niang social ci ñooñu laa lay woo ngir nga ñëw ànd ak man ñu jaamu yàlla ci jaamam ñi suturaal leen ci xar ak xaalis te yàlla suñu borom rekk tax xeebuñu ci dërëm yéemuñu ci dara te yàlla rekk tax moo tax ñu daal di mujj jënd xar mu ci nekk ñaar fukki junni ak ñeent jënd ci juróom-ñeenti xar mu nekk 1,80,000 fay transport 50,000 ñu fas yéenee nag lijjanti gasoil carburant ngir dem nag jébbal ko ñooñee nga xamante ni surprise lañ leen koy defal ndax jàpp naa ni xaaruñu ko woon te xamuñu ndax dinañ ñëw ci ñoomam déet ma ni mbaa fàtte woo ni am na sunu yaay yoo xamante ni seeni feebaru cancer moo leen tëral ba taluñu dara bëgguñu dara lu dul wér waaye est-ce que ñi ngi xalaat ni ñoom ñi ngi bàyyi xel seen njaboot ga ren de duñu tabaski ndax seen yaay ji nga xamante ni moo daan daw di jaay gerte caaf moo daan daw di fóotal ay jaam moo daan daw fu mu xam di fa dugg ngir lan suturaal ak njabootam seen yaay jooju tey yaay la tëral na ko am na tawatu cancer fan la mën a dem tey jii am na feebar yoo xam ne bu la dalee say mbokk dañu lay daw say xarit dañu lay bàyyi say dëkkandoo rekk lay jege waaye di la ketal nekk ci koñ bi ànd ak bàjjenu gox yi di la utal ndimbal ngir suturaal sa jëmm jooju ay waay Sénégal kay leen ngeen ànd ak Pape Niang social ngir dimbali néew ji doole yi te yàlla rekk tax juróom-ñeenti xar yi nag lépp di ngeen ko gis vidéo bu ci nekk numéro 1 lay doon numéro 2 numéro 3 ba mu jeex bu fekkente ni yàlla joxaat nanu ay xar incha allah fu mënti nekk ku am xar foo mënti nekk soo ma woowee danaa taal sama oto ñëw jël si ko su dee da ngaa am njëgu xar baax na su dee da ngaa am xaalis baax na su dee da ngaa am xotti baax na nañuy xottil sunuy doomi dëkkandoo yi nga xamante ne ñi ngi ànd ak sunuy doom te yàlla rekk tax ñaaw na lool sa doom sol jesner te xaritam bi muy àndal guddeeg bëccëg sol kiloot ak yére ngir ñàkk lu mu jullee kaay leen ñu jàppalante te yàlla rekk tax képp ku am yéene ci liggéey bii nga xamante ni Pape Niang social mi ngi ànd ak assistance sociale bi di ko def di ànd ak bonne volonté yi bàyyiwuma benn yoon ñi nga xamante ni saa bu ma gessoo gis leen te dooley jën ndox la du ma bàyyi benn yoon waa assistance sociale ndimbal ak yërmande jiital ci Baye Sawru Fall sama rak teg ci Baye Wuri Ba Baye Paté Souma Baye Ahmed Sougou yaa Adama Sène Cheikh Moustahine Diagne Baye Papa Abdoulaye Mbaye Baye Mara Mbaye Baye Assène ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kanji wax dëgg yàlla ñii ñooy équipe bi nga xamante ni Pape Niang social la ñuy àndal ci liggéey bi ngir lan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaye nag duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ni saa bu nu wootee ñoo ciy njëkk a tàbbal seen ñaq muy waa groupe def te yàlla rekk tax nekk fële ca Michigan ñoom soxna Ndey Taal ak mboolem ku nekk ca groupe ba duñu fàtte nag benn yoon sunu magi bopp ji nga xamante ni at bu yàlla sàkk dana ci ànd ak Pape Niang social muy soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina mag sama dundal ba doyal duñu fàtte benn yoon waaye groupe ànd taxawuñu wéré di Cincinnati Ohio ñoom tamit
tamit koor gu nekk danañu def liggéey bu am solo ba li ngeen gis ci koor gii lépp ñooma wax dëgg yàlla waaye duñu fàtte benn yoon sunu maman Nafisatu Njaay wax dëgg yàlla ci xéewal yu bari yi nga xamante ni danañu ko jox moo xam ginaar la moo xam ravitaillement la ngir ñu yóbbul ko jaami yàlla yi waaye duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ni ñooy waa groupe Italie Verbagnan soxna Maguette Thiam nekk ca jàmbaar lool nekk ca gaynde fàkk tëdd waaye ànd caag ñoo xamante ni bëgg nañ la muy def tey ànd ak moom la muy def di wax ni liggéey bi Pape Niang social di def am na groupe boo xamante ni dolleeku waat na ci liggéey bi di wax ni ñu ngi am mbégte bu baax ci borom lal yu baax yi borom armoire yu baax yi borom chambre à coucher yu baax yi kooku moo di Baye Bassirou nekk fële ca diwaanu Pikine ma ni képp ku bëgg lal bu baax chambre à coucher bu baax ma ni avant 50 000 francs rek nga koy jox moom Baye Bassirou bu la liggéeyalee ba noppi képp ku la romb képp ku gis liggéey ba ni la rafet na te yow mi ciy tëdd di nga xam ni baax na dina garanti dina durer dina rafet te da nga kontaan sa xol dina sedd bas kenn du ànd ak moom sa xol di tàng kaay leen ma won leen fi Bassirou nekk ngir ngeen dem faggu fa ay lal importé baax na waaye di exporté it baax na waaye lim bas di liggéey képp ku ci am képp ku ko gis mani doo xooli daray importé kon Baye Bassirou yal na sa jàmm yàgg.